ok jaa ngeen jëf waay gars yi su ngeen ma gisee doo laajte donc ñu ngi si émission kaay wane sa bopp gars yi maa ngi fi stade bi Léopold Sédar Senghor fii toj naa ko gars yi ma xam-xam nañ ne toj naa ko gars yi tey maa ngi fi ñëw seet si Guigui c'est une chanteuse nee naa révélation bon Titi Viviane Adiouza jël leen seen temps xam nga ne Guigui mu ngi ñëw si yéen donc bon lu muy def neex na gars yi ñu koy kiifee tey moo ngaa ñëw pour waxtaan ak moom si seen émission kaay wane sa bopp gars yi fii rek ngeen koy amee si Sénégal TV ak kan DJ Awadi animateur bi nga xam ne moo nekk na moo wan gars yi numéro 1 mooy Sénégal TV gars yi nañ dem ci Guigui ñu waxtaan ak moom ci carrière am ci jaar-jaaram ci lu muy def et tout ça gars yi bëggoon xam ci moom yëpp dinañ ko xam tey grâce à Sénégal TV ak kaay wane sa bopp mooy wane sa bopp wala gëmata sa bopp te dër bi ñaf la mbéj mu daal di rër ci sa yéen. gars yi waxoon naan ko donc dugg nañ ci biir maa ngi fii ak waa comment nu ma ko mën a tuddee quoi xool ko nu ma ko mën a tuddee xoolal ma jël yaa ngi koy gis ok maa ngi ak Guigui tey dañ ñëw pour def suñu émission ak moom kaay wane sa bopp donc xam ngeen ko c'est tous les jeudis c'est viens montrer ce que tu sais faire donc on va parler avec elle si jaar-jaaram ci carrière am avant tout d'abord dama koy jox mu nuyu ak waa Sénégal TV yi nga xam ne ñoo koy seetaan Guigui yaa ngi ci biir kaay wane sa bopp. salaamaaleykum mbokku internet yi maa ngi leen di nuyu waa Sénégal TV di leen nuyu di leen béggee di leen remercier ci seen invitation kontaan naa ci trop si ni ngay ñëw sama kër tey pour xam nga rek ñu wane suñu bopp wan fu ñu mënee. jeex na ok sànq ci intro bi wax naa ko gars yi nee naa am na ñoo xam ne nañu xaar parce que. musique dafa togg foo xam ne ay révélation day am te kii ci ñooñu la bokk Sénégal xam ngeen ko bu baax a baax mu ngi nii tey nag di ngeen découvrir loo xam ne c'est pas Guigui bi ngeen doon gis ci télé bi mais Guigui au fond de Guigui di ngeen ko seet mais waxoon nga ci mais di nga ci waxaat di nga ko may gars yi pourquoi Guigui parce que man souvent les gens me demandent peut-être ñoom seetaanuñ ko woon mais man souvent les gens me demandent soo gisee Guigui ne ko pourquoi Guigui pour mu leeral quoi. waaw pourquoi Guigui Guigui sama surnom la depuis toute petite képp ku ma xam dina xam ne man Guigui lañ ma yàgg wooyee tur boo xamante ne la maa ngi ko jëlee sama trondo voilà moom daal dama ko doon ba doon surnom muy Guigui bi ma ñëwee nag ba dugg ci musique bi may xalaat façon tur yu ne xalaat naa ko tur bu nekk xalaat naa ko mais yàlla dafa def ma ne comme Guigui c'est un nom vraiment particulier dinaa ko jël adapté ko ci sama carrière mu jël ko comme nom de scène. non nom de scène mais éclaircir ñu quoi Guigui lu muy signifier. Guigui lu muy signifier mën naa ne benn xale sama benn neveu turando moo ko doon tuddee sama turando parce que moom yaayam Guigui la tuddoon comme xale xam nga xale doomu tubaab dafa doj yaayam mi ngi tuddoon Guigui léegi nag yaay ji dafa doon ne France nee na yaay moo dàq ci monde bi c'est la plus belle léegi ku mu romb France daal ku rafet rek mu ne ko Guigui comprendre nga léegi bi mu ñëwee fii Sénégal mu gis sama turando moom macha allah elle était très belle mu ne ko maman elle aussi je vais l'appeler Guigui comme toi mais comme Guigui xale la mënu woon wax Guigui mu yemale ko ci Guigui après bi mu ñibbee vacances teewul waa kër gi yëpp di woowee sama turando Guigui ba man tam bi ma juddoo macha allah ñu jox ma turam man tamit sama turando ne sama yaay comme nañ ko jox Guigui rek comme mooy non fétiche comme sama tur dafa xaw a gudd macha allah léegi ñu ne nañ ko jox Guigui bi rek Guigui bi nag moo indi lii nag Guigui bi waaw. ok donc nañ ma sax bi may gën a nekk xale dañ ma doon laaj ban nationalité laa woon. waaw parce que Guigui. parce que. parce que Guigui tur bi xam nga du tur boo xamante ne c'est fréquent xam nga fii bien fréquent on est au Sénégal il y a beaucoup de noms on a des noms musulmans comme des noms chrétiens moi-même je suis chrétienne mais Guigui dafa nekk tur boo xamante ne dafa xaw a particulier dafa xaw a original léegi suñu waa classe yi bu ñu nekkee école dinañu xam sama tur mais bu ñu ñëwee commencé fréquenter suñu kër ñi may woy Guigui ñu ne ma yéen foo leen jógee ba leen di woy ay Guigui suñu kër dafa bëri surnom ay surnom voilà mais je suis bien sénégalaise fii laa juddoo fii laa màggee je suis de la petite Côte Fadiouth mooy sama dëkk voilà. ñu ngi nuyu au passage Yékini ok Guigui donc wax nga ko Guigui foofu nga jógee et tout ça donc dañ bëggoon xam Guigui vers avant 2000 quoi avant Guigui di dugg ci musique bi qu'est-ce qu'il faisait. mën naa ne jàng laa dem def à part bokkoon naa chorale nag au niveau de notre église qui se trouve à Saint-Paul nekkoon naa fa chorale comme choriste comme alt
voilà loolu laa doon def à part jàngi école wàcc comme tous les enfants normaux ah. comme xale yi rek xam gars yi moom boo nekkee xale moom parents yi jàng rek lañ lay sant. voilà boo amul beneen métier boo amul beneen formation lu ñuy bëgg ngay jàngi man dama doon jàng. parce que man justement bëggoon naa demande est-ce que kon da nga bokkoon chorale parce que suñu gisee bon ni ngay woyee tout ça donc dafay xaw a joxe benn xale boo xam ne jaar na chorale et tout ça est-ce que kon c'est ça loolu moo la motivé pour nga def woy wala. non du loolu nag parce que man woy dafa nekk loo xamante ne dama ko yàgg bëgg depuis bi ma nekkee xale. chorale bi sax mën naa ne lan moo tax ma dugg ci parce que samay parents bëgguñu woon ma woy léegi fenn rek laa mënoon wane sama talent muy au niveau de la chorale moo tax ma inscrit woon chorale. voilà di wëy te comme ni nga ko waxee sama groove nii ku ko dégg daf may ne yow xanaa da nga mës a nekk choriste ay yooyu noonu parce que dafa nekk loo xamante ne c'est mélodie chorale moom boo ci jaaree parce que dafa am ténor am alt am basse am soprano léegi ku nekk dafa am temps booy wëyee léegi loolu dalay permettre da ngay am groove bi dalay permettre da ngay xam fooy wëyee da ngay bien vrai que musuma jàng musique nag ah bi ma demee bay waaj a génnee sama single ci Mbëggeel ci laa woo benn prof Adolphe Coly ma koy nuyuwaale au passage di ko fay un coucou voilà moom laa woowoon moom moo ma doon jox ay cours mais chorale bi aidé na ma tamit lu bëri voilà. donc wax nga ko def chorale est-ce que mën nañ xam ban période nga sentir ne carrément man Guigui war naa mun def musique. mooy période bi mu génnee rek parce que dañ ne lu jot yomb parce que yàggoon naa ko bëgg mais yàlla dogalu ko woon comme dañ ne lu jot yomb bi ma demee nag ba bëgg a génnee li ci Mbëggeel bi ci laa gëm ne franchement il est temps ma génnee gars yi xam kan mooy Guigui. ok donc kon yow ñor tab bi woo da nga yëngal gësam indi woo da ngaa ñor tab bi. waa entre les deux ah parce que loo xamante ne yàggoon naa ko bëgg bien vrai que jàng ma ko waaye dama jékki-jékki rek ne xam nga ne bëreet rek kenn mësul xam Guigui kenn mësu ko gis ci benn groupe kenn mësu koo dégg muy woyantu kenn mësu ko gis mu def chœur ba jékki-jékki rek génnee fi benn affaire mais nit ñi xam ne loo xamante ne dama ko yàggoon bëgg sama xol la bien vrai que comme man dama mës a déggal samay waajur obéissance moo tax dugguma ci woon bëgguma ko woon sax di ko foowantu bëgguma woon sax di dem par exemple di dem di comme ni ñu koy faral di waxee tout le temps di dem di toppi musique bi carrément amoon fit boobu honnêtement amoon fit boobu parce que pour man su ma ko defoon moment boobu rek li ma ci bëgg ni li ma ci am nii tey duma ko am il fallait woon samay parents joxe seen accord jox ma seen bénédiction su ko defee fu may toog di ko def sama xel mën a dal ma def ko. ok ñu gis nga def benn single c'était en 2013 n'est-ce pas mooy li ci Mbëggeel et tout ça gis nañu vidéo yi mu nice trop donc est-ce que mën nga revenir à tuuti ci son bi na nga ñëwee si yow. son bi li ci Mbëggeel ni mu ñëwee ci man mooy loo xamante ne comme tout le monde parce que Mbëggeel moom la ñëpp di dund. da nga ko dund quoi. waa dund naa ko. tu étais amoureuse wala tu es amoureuse jusqu'à présent. drôle de question. drôle de question amour moom foog naa ne képp ku yeew rek tu es amoureux. man je suis amoureuse de la vie. maa bëgg àddina. je te promets. parce que ñu ngi wax ci li si mbëggeel bi waxoo ci àdduna ci nit ngay wax mbëggeelu nit ak nit ngay wax. nag gis nga nag wax dafa xóot dafa laaj dégg-dégg. kon leeral gaay pour xool ci kaw da ngay xool ci bi dama ne li ci mbëggeel xam nga li ci mbëggeel bëri na. mbëggeel nit ñi dañ ko jël teg ko góor ak jigéen kese te mbëggeel li ci nekk dafa bëri. bien vrai que maa ngi développé mbëggeel góor ak jigéen mais aussi maa ngi développé mbëggeel maa ngi wax ne nit ku la bëgg na nga ko bëgg lu ma la laaj na nga ko jox loolu am solo la voilà. moo tax mbëggeel en général je parle de l'amour en général. ok donc vidéo concept vidéo bi na la parce que vidéo bi dafa bon ni ko nit di waxee vidéo dafa sexy trop les gens me di Guigui pourquoi moom muy exposé est-ce que kon nekkul Guigui su exposé wu yaramam donc ci vidéo yi donc day jàpp ne lu muy woy neexul wala neexul nit yi. non du loolu xam nga nit ku nekk da nga war a am style dañoo dépassé. ay moment yoo xamante ne da ngay toog nit ñi dañoo bëgg a génnee seen stress man ku ma gis sama vidéo gis ma sama prestation xam ne man damay dund man damay xam nga dama bëgg li may ressentir nit ñi toog di ma seetaan di ko ressentir weesu nañu jamono wax na nga ñëw taxaw gàddu sa micro di wéy di def su fekkee loolu kese la nit tëdd néegam taal rajoom di déglu du ñëw di seetaan spectacle franchement su fekkee ñëw taxaw rek ne zëmm taxaw moom loolu moo des moom ci artiste su yóbboo na ñëpp dem dugg seen néeg tëj taal seen rajo mala taal n'importe quoi daal di déglu mais spectacle dafa am solo man soo gisee samay vidéo ak sama spectacle je me donne à fond parce que lan artiste la artiste da nga war a wane loo xamante ne c'est différent da nga war a indi lu bees yow mënoo ñëw taxaw gàddu sa micro bi rek man tam su ma ne damay def émission dinaa xalaat ne suba su may def émission soit nit ki su ma koy interviewé ma taxaw
mala ma jonkon mala anyway man maa xam lu may def mais du ma def loo xamante ne Awadi mi ngi koy def loolu mooy artiste il faut ñu créer quelque chose de nouveau du question Guigui da koy def pour da man je suis comme ça de nature ah ku ma xam na ne man noonu la da nga sexe quoi. voilà sexy une femme doit être sexy waa jigéen da nga war a sexy mën nga muuru en voile sol sax loo xamante ne mooy loolu mais ku la xool dina xam ne man jigéen laay xool da nga war a sexy waroo nekk ku zen muu yooyu noonu loolu yàlla nañ ci yàlla musal voilà du question dara moo tax ma koy def loo xam ne dama ko sentir la su ma koy def sax du ma ko def di bàyyi xel ne su ma defee lii non je te promets du loolu sax mais man loo xam ne dama koy sentir la te man lu ma def dama koy xeeb. ok yow doo ko sentir mais pour te dire est-ce que par rapport ak yow yi ngay incarné wu noonu di wane sa yaram bi bon je m'excuse di wane sa taille et tout ça bon ak tentation yi nga xam dafa am ci milieu musical est-ce que ça ne t'a jamais arrivé que ay tentation affaire yooyu. man tentation ñi ñuy wax ñooñu. mooy ñi nga xamante ne ñoo leen may kanam boobu ndax man Guigui Sarr man namuma dara waaw. namuma dara te dama gëm yàlla. dama gëm ne yàlla lu mu def suba ba jant soow su ko jaaralee si loxo nit rek da nga ciy jot ala kulli aari kenn mënu ci dara. xam nga ñi ñuy tànte kaay ma defale li ku ñooñu peut-être amuñu moyen bi moo tax ñu leen def loolu. mais man dama xëy di liggéey bi ñu di liggéey laa xëy di liggéey parce que dama xam li ma bëgg am lu may bañ su ma xamee ni fii su ma fi demee lii moom fi fekk Awadi duma fa teg sama tànk ma la may jéem a indi beneen kanam boo xamante ne di nga ma ne Guigui Sarr boo ma defaree lii kat ma defaral la lii non man doxuma ci yooyu dama xam li ma bëgg di ñafe sama life lu ma bëgg def suba ba jant soo ma defal ko sama bopp su ma ko mënuma toog xaar yàlla su ko yàlla jaaralee nag si sa loxo nga bëgg ma ko jox rek te yàlla tax ne pas faire du donnant boobu nga def ko. kon donnant dafa am ci milieu. mais donnant am na fépp la am du milieu showbiz kese nag franchement fépp la am entreprise am na fa da ngay gis sax nit sax nga soxla dara sax ci moom sax xam nga mu lay jéem a am nu mu lay waxee xel moo gàtt. te nit dafa foog ne nu mu tuddati pour di la chanteloo jar na yenn man daal Guigui Sarr man loolu jaraluma ko dama nit ñemewul sax di ma wax yooyu parce que comme ni ma ko waxee man namuma dara franchement. ok namoo dara nañ ci ñëwaat moom nee na namul dara gis ngeen ko wax na dëgg ay tout bien wax na dëgg. jot na ñan ngay wax ak foofu. jot na bi ñëpp laa ko jagleel ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi xëy toog teg ne yaakaar jeex na ma leen di wax ne yaakaar jeexul. ñu ñëpp jóg takku liggéey parce que liggéey donc même bien vrai que dañ koy wutee mais liggéey tamit yow yaa koy créer parce que comme ni ma ko faral di waxee chaque jour waroo xëy di xaar gouvernement parce que gouvernement bi ñoom ñi ngi ci ñoom seen liggéey yow da nga jéem yow tamit wut liggéey ñoom bu ñu la ci fekkee nag nga xamante ne liggéey nga ba ñu fekk la ci franchement may wax ñëpp nañu jóg takku liggéey jot na bi ñëpp laa ko may maa ngi wax ak ñëpp daal na ñëpp jóg daal takku liggéey pour résumer daal pour ñëpp jóg takku liggéey la en même temps maa ngi ciy waxaale tamit nit ñi jot na tamit nga ñi xamal seen doom diine àdduna ak mbëggeel parce que loolu rek moo fi am solo mooy nga xamal sa doom diineem ban diine la ne nga xamal ko àddina tam lan mooy àddina su ma nee àddina mooy nga xamal ko lu baax xamal ko lu bon xamal ko lu muy moytu xamal ko naka la war a def moom itamit ba ëllëg yow boo fi jógee waajur bi du sonn maa ngi wax tam nga xamal ko mbëggeel parce que avant tout mbëggeel la donc doom tam dañ ko war a jàng nu muy bëggee parce que maa ngi doom seetaan keroog télé maa ngi gis benn université au niveau des États-Unis ñu instauré benn cours mooy cours mariage daal mooy c'est-à-dire cours couple naka la ñuy def naka la ñuy téye sëy il est important Sénégal tamit jéem a imaginer ci yooyu même s'il faut appeler un prêtre waxtaanama parce que prêtres yi ils sont disponibles imam yi macha allah ils sont disponibles bu ñu leen woowee waxtaan ak ñoom ne leen ñi bañ a yem ci daara yi kese bañ a yem ci église yi kese ñëw ci école yi dafa joxe ay cours franchement éducation bi dina nekk beneen revers dina changer voilà maa ngi ci wax tam jot na nga toppatoo sa waay muy góor baa muy jigéen mu xam ne mbëggeel du jaay ci xol la sax te du fa génn nañu bàyyi di doxaanee ngeen baal ma ci wax ji alal voilà parce que da ngay gis koo xamante ne day am gelam di kii daal di financer si moom ba kooku teg ne loolu mooy woy mu dem ba takk ko loolu amatul après sëy bi mujjee tas mala après mbokk yi commencé ko ne yow kii waxuloon dëgg dugg na fi génn fële moo tax ma ne nga xamal sa waay daal
lan mooy mbëggeel mu xam ne mbëggeel du jaay ci xol la sax te du fa génn voilà muy góor bi ak jigéen bi voilà góor yi nañ toppatoo jigéen yi toppatoo góor ñuy muñalante. jot na daal Eman attends Guigui Guigui man je te dis su ma suivre sa carrière su ma suivre sa carrière yow da nga am habitude même bu fekkee ne da nga dem ci benn concert wala def playback mbëggeel ngay way mais man je me suis dit que est-ce que Guigui non entre nous xam naa ne kaam yi off na mais entre nous quoi yow da nga dund mbëggeel bu échec wala. non mbëggeel bu échec foog naa ne mbëggeel du échec parce que il faut arrêter de dire que dama am déception il faut savoir savourer les moments passés mooy li nga xamante ne dundoon nga ko lu neex loolu da nga ciy sant yàlla bu demee ba doxatul nga xamante ne waratul dox tu passes à autre chose faut pas dire que échec non man gëw ma échec gëw ma regret parce que bi nga koy dund moment boobu dafa neex comme nag dafa fekk yow nga bëgg ko continuer dund affaire yi ne fii la yem nag yemale ko foofu. ok léegi dinañ ñëw ci benn wax rek quoi parce que kaay wane sa bopp nga ñu wax kaay wane sa bopp mooy dañuy ñëw ci artiste mu wax wane boppam donc dinañ ñëw ci benn dañuy jëlaat xoolaat rétroviseur bi tuuti rek benn situation bu fi amoon ci yow donc xam nga j'espère que nit yi wax nañ ci waxati ci mais ñun Sénégal TV dañ ne bu ñu ñëwee aussi tamit foog ñu poser la question boobu noonu sa situation bu amoon sa diggante ak bon li ñu doon dégg ci nit yi truc genre ci média yi ci people yi ci affaire yi donc wax ñu si tuuti quoi dañ bëgg nga leeral ko une bonne fois pour tout nga xam ne dootoo ci waxati. leer na ba pare. wax ci dootoo ci waxati. leer na ba pare wax naa ci ba pare franchement dossier close wax naa ci ba pare bëggatuma ci wax. non amoon na wala amul. waa amoon na loo xamante ne amoon na voilà wax naa ci foog naa bi ma ci waxee ba tey xam nga sénégalais moom bu xamee rek ndeysaan dootu la sonnalati bi ñu xamee nu mu demee wax dëgg yàlla dégg naa jàmm dama waxoon du ma ci wax nag mais seetlu naa bi ma ci waxee ci laa am jàmm voilà lépp leer na. vous êtes tous ensemble. ensemble avec qui. bon li ñu doon dégg avec non pas du tout yow xanaa yow doo lire yow. non maa ngi moo tax ma ne ma bëgg nga leeral. yow Awadi. non leeralal rek. bu ma wax loo leeralal rek. non comme ni ma ko waxee rek dossier close la. dossier close la tëj nañ ko wax nañ ko sekkuma ak moom dara takkuma sekkuma ak moom dara c'est juste un ami. ok leer na donc gis nañ nga génnee sa dernier si nga génn donc foo toog. ba ñu ngi ci album bi single bi sax ci biir album bi la nekk moom moo doon nekk morceau phare bi parce que jot na dafa nekk loo xamante ne dama ko woy ba pare mu neex ma voilà. bi ma koy bind sax yàggul mën naa ne li ma ko bind yàggul sax paroles yi li ma ko bind yàggul mais dafa nekk loo xamante ne dama ko yëg maa ko bind composé ko xam nga xalaat ko yëpp affaire bi neex ma ba ma ne sama staff mu jot na bi dama koy génnee ñu ne ma noo génneel beneen bi man leen noo jot na bi laay génnee parce que dëkk bi jot na nag parce que li ñuy dund métti na Awadi muy yow muy man muy suñu parents yi muy suñu am di jàmm yi li ñuy dund dafa métti Awadi moo tax ma ne naa génnee jot na parce que am na leen loo xamante ne dañ ne kin bu naree neex bu baxee xeeñ boo ko naree jenc nag moom ñi passé à autre chose moo tax ma ne comme jot na instant dëkk bi métti na naa génnee jot na bi moo tax ma mayoon leen jot na bi mais ñu ngi ci projet album bi ñu ngi aussi projet maa ngi waajal def benn concert au niveau de Grand Yoff voilà parce que dama monté benn association. ok dinañ ñëw ci concert bi dinañ ñëw ci concert bi c'est juste dama nga bëggoon wax ni est-ce que xam nga DS Major. waaw xam naa ko. xam nga DS Major donc gars yi dañ ne yéen ñaar da ngeen xaw a nduróo style da ngeen xaw a nduróo jàpp bi ngeen di jaay donc te man jëloon naa ko interview mu doon wax si yow lu nice quoi donc est-ce que loolu noonu yéen ñaar yéen a koy waxtaanee wala parce que am ñoo xam dañu leen di comparer dañ naan Guigui DS Major mënuñu leen comparer nu mu demee noonu quoi seen style. waaw dëgg la xam nga comme ni ñu koy waxee rek su fekkee ñaari ñoo xamante ne yoo xamante yàgg jëflante day dem ba jëkkër jabar sax dañuy dem bañ ne jëkkër ji dafa niroog jabar ji xam nga loolu day am ci góor jigéen astumaan ak ñaari nit yoo xamante ne ñooy ànd. yéen ñaar am na kuy copier moromam quoi. non loo xamante ne feeling la rek sentir la rek waaw loo xamante ne ku nekk da koy sentir def ko rek loolu la mais y a pas de affaire de copie ma la dara. ok léegi doon nga expliquer léegi tout à l'heure que ne yaa ngi waajal ay bagages album bi mën nañu xam c'est pour quand. waaw album bi c'est pour bientôt nag parce que album doo joxe date waaw date moom doo ko joxe album boo koy def doo joxe date parce que je préfère ba mu génn bañ ne bon album bi ngi nii tegu na pare na ñor na parce que ñu ngi koy togg
ngay togg ñu ngi ci instant yi ñu ngi ci baaral léegi ñu sóor après bu ñu ko yàq nag mën nañ ne palaat bi bu ñu ko séddalee fële lañ koy yóbbu yaa ngi may dégg voilà moo tax. xam man wuy sama programme xam man ban programme ak yenn artistes yi dañuy def benn single mu nice ñu def beneen single mu nice ñu bëgg a kal ci single yi rek mais boo leen posé question danaa ñoo ñu ngi waaj a album mais Guigui waxal jaam ñi album bi c'est pour quand wala da ngaa jeex album. non man nag honnêtement man sama bopp rek laa xam xaw ma yeneen artistes yi ñuy def mais man maa ngi ci togg mu métti. yow sax wax nga ci xam dara ndax saa yi ma woowee fekk may studio. war nga ci xam dara. mais pour bientôt non mën na ma wax nag ci dara. ok man dinaa gis Cheikh su ma gisee su ma waaye dina ma. voilà kooku moom xoolal su album bi génnoo sax ma ne day génn moom mu ne non mënuma ci dara waxal ak moom dina la jox date bi. d'accord ok aussi tamit bëgg nañ xamaa ban style de musique ngay def parce que man sa musique dafa mun naa ne dafa universel man ci ni ma koy déggee mais am na ñeneen ñoo xam ñu ngi koy dégg mais comprendre luñu ban style la comme pour mu gën a leer ci bopp. voilà sama style mooy pop mbalax c'est-à-dire la musique pop jël R&B soul zouk soul truc loolu mu tudd jazz voilà lépp mélangé ko ak mbalax parce que nag mbalax suñu mbalax bi dafa neex awadi suñu mbalax bi dafa neex ay sonorités yu neex lañu am te dañoo bëri instrument li ma ci gën a neex mooy instrument yëpp ñu ñoo ko defaat suñu bopp muy xalam tama sabax jémé kora lépp c'est africain ñu ñoo ko defaat suñu bopp benn machine dugg ci suñu papa yi ñoo toog foor ko dafa koy ba mu baax muy génnee ay son yu neex ma ne lii kat il est temps ñu jël ko révolutionner affaire yi tuuti innover boole ko pop bi parce que da ngay gis États-Unis ku ci mel ni Beyoncé End of Time gis nga ni mu ko wéyee ak lan la ko wéyee ak ay sabax ak jémé Rihanna beneen bi voilà Shakira voilà Beyoncé li ñuy jël di ko mélanger pour n'en citer que un parce que mais am na ñeneen ñoo xam ne Kanye West gis nga ko Love Lockdown bi mu mujjee génnee Afrique carrément la ko defee wane suñu facette dama ne dans la vie il ne faut pas être coincé nit waroo complexé yow tubaab bi mi ngi ñëw di jël si yow nga ne yow boo jëlee ci yow da nga koy toppandoo yow tu parles de développement yow yaa ngi seetaan télé yaa ngi yore portable di wuyu portable yow yaa ngi déglu rajo te boo solo yow ni nga soloo nii lii c'est pas européen ça c'est moderne c'est tubaab moomu ko tubaab xamuloo sax lii tubaab ay jupe lañ doon sol tubaab yu góor yi ma lay wax ay jupe lañ doon sol baron yi di teg ay perruque jigéen ñi suñu di sol ay bouffante robe bouffante yooyu lañ doon sol ñoom Isawara robe yooyu ñun suñu maam yi xamoon grand mbubu ñu góor yi xamoon caaya léegi ñoom bu ñu demee bay sol ay jean pourquoi ñun duñu sol jean bu ñu demee bay sol ay haut dentelle yooyu noonu pourquoi ñun duñu ko def bu ñu demee ba tubaab karawam nu mu guddee muy def ay extension pour mu gën a gudd pourquoi ñun duñu teg perruque parce que suñu cheveux c'est crépus mais il faut que ñu liisal ko dafa ba mu baax dans la vie il ne faut pas être coincé il ne faut pas être hypocrite avec les gens nit ki mun nga nax ñëpp mais sa bopp mënoo ko nax voilà sa bopp mënoo ko nax loolu moo tax mais moo waral sama style musical moo waral sama style sama port vestimentaire parce que man je me dis que xam nga la modernité c'est tout c'est pas dans l'économie c'est pas dans la finance c'est pas dans l'audiovisuel mais aussi artiste dañoo war a sentir quelque chose de moderne. ok wax nga ko pop mbagax ngay def mais est-ce que kon mën nañ xaar que un jour Guigui tourner wala dem concert def grand boubou pourquoi pas. parce que si bien sûr affaire yaa ngi ñëw nank rek mais Guigui li muy Guigui defagul dara. defagoo dara ok comme defagoo dara xam nga ñun nu ñuy def ñun ñuy def dara dañuy dem ñu dem jël suñu rubrique kega ISB après ñu ñëwaat yow pare guma ak yow de kii. ça va soxna si. ça va bien sëñ bi. na nga def. maa ngi fi. noo tudd. Amina xam nga Guigui. Guigui waa damay dégg ñuy wax ci moom à travers les médias. yow tey soo gisoon Guigui ban question nga am pour poser ko. waaw su ma gisoon Guigui dina ma neex trop ma poser ko comme Guigui intellectuel la dafa jàng et tout moom souvent ñi jàng dañ leen di qualifier ñu nekk ci bureau yi ou bien dans les affaires trucs du genre après moom mu tàbbi ci milieu showbiz bi loolu daf ma xaw a jaaxal tuuti c'est une question qui me vient souvent. léegi dama ko bëggoon laajte nan la mën a def ba mën a allier les deux à la fois comme nan la mën a comme souvent damay dégg ni dafa bëggoon musique au plus bas âge léegi nan la fexe ba def ba réussir ci milieu éducationnel ba pare soogu mën a ñëw ci showbiz bi nan la mën a allier les deux daal les deux à la fois c'est ça. ça va gain. Ça va bien. na xam. Nice. Nice jàmm. Yeah.
noo tudd. Ambroise xam nga Guigui. oui xam naa ko. tey boo newoon taj gis Guigui ban question nga am pour poser ko. lu tax muy sol lu sexy ak kan mooy idolam. bon retour gis nga ko seetaan nga ñaari question yi donc ki njëkk a wax moom dama lay bàyyi nga tontu si rapidement. voilà question bu pertinente la posé mais comme ni ma koy waxee souvent rek man dañ ma mës a yàq ci liggéey dañu mës a yàq ci courage moo tax bi ma demee ba bëgg a dugg ci musique bi teewul maa ngi doom liggéey dama allier les deux pour wane ne artiste mën na am beneen facette bu dul tu concert rek ma la génnee album rek mën nga am beneen liggéey mën nga jëriñ sa dëkk neneen lu dul woy kese moo tax ma mën a allier les deux. ok deuxième bi. waaw deuxième bi moom. non may ma ci deuxième bi day retourné waat ci 5 questions moo doon wax naan kon Guigui est-ce que bu exposé wu yaramam ci mbedd bi jàpp na ne kon nekkul di def musique quoi. waaye li nga wax rëy na li nga wax franchement. non attends bu ñu nee exposé ça non attends bu ñu nee exposé c'est pas question yaramu neen quoi mais def lépp tafu ni bon tontu xale bi sax tontu waay. voilà waa ji balaa ma koy tontu yow dama lay tontu exposé wu ma parce que jaayuma sama yaram. exposé wu ma sama musique laay jaay mais musique dafa ànd ak style comme ni ma ko waxee Guigui moom kooku xam ci sexy yi man c'est mon corps qui est comme ça man su ma soloon grand bu sax si la sama sexy di gën a fenk su ma solee lu dang comme sexy daal une femme doit être sexy. li ma ko waxee jigéen dafa war a sexy jigéen dafa war a am nu mu mënee boo taxawee ñu ne kii góor la kii jigéen la Guigui ci yooyu lay dox moo waral sama port vestimentaire te tollu ci def ko weesu ko bàyyi ko Guigui xalaatuma ne dans 40 ans d'ici 40 ans dinaa solo ni may solo que moment bi ma koy solo bu ma ci tollee laa koy def bu ma demee ba gis ñu koy def ma xamante ne toll naa seen jamono moo gën ma gis ñu koy def ma ne ñi ñu bonee fekk ne sama xel a ci nekk te mënatuma ko def voilà. wax na waa ji nee na bon sexe bi d'accord wax nga ci kuy sa idole. sama idole mën naa ne man Beyoncé mooy sama idole nag voilà Beyoncé mooy sama idole il faut être honnête képp kuy wéy ci àddina am nga koo xamante ne moo la inspiré man Beyoncé moom la inspiré moom laay déglu di jooy moom laay déglu di reetaan moom laay seetaan di kontaan di bëgg sama benn ko ba sama clé USB ay vidéo ay concert am kese moo ci nekk à part ça am naa nag idole fii ci Sénégal muy Souleymane Faye dama ko bëgg sama xol. grand dinañu ñëwaat dinañu jël si. waaw kaay wane sa bopp dina ñëw seet si la. man su fekkee mi ngi seetaan Souleymane Faye dama laa bëgg sama xol Souleymane Faye su fekkee yaa ngi may seetaan dama bëgg nga manifester wu bëgg naa def naa tout pour gis la mais mënuma la gis maa ngi manifester wu yow rek laay bëggee ak Malwida aussi man voix am daf may daaneel. franchement je l'aime bien. waaw moom voix moom daf may daaneel mën naa ne ñooñu daal laa xamante ne fu ñu wóyee fu ma déggee seen baat daw. jaakaarloog télé bi Souleymane Faye nag moom à part idole bi sax dama ko bëgg man Souleymane Faye dama ko bëgg sama xol daf may jooyloo franchement mooy artiste boo xamante ne suñu waxee ay waxam rek ma jooy parce que dama ko bëgg li may wax ni tax sama xol mi ngi fees. ok non bul jooy ok Guigui si carrière musicale bi nga non bul jooy Souleymane Faye dinañ ñëw seet si la man ak Guigui ba sa kër dinaa yóbbu ñu leen seeti ko ok grand dinañ fa ñëw Guigui si musique bi nga nekk defan bon souvent nit ku nekk ci milieu bu mu nekk di yëngu dina am ay mauvaises choses yu koy arrivé ay bonnes choses yu koy arrivé yow lan nga ñu mën a wax si ñaar yooyu noonu yan mooy souvenirs yi nga xam ne soo sañoon daal donc dootu amal sa carrière musicale quoi. ben amaguma ko te ñaanuma ko yàlla am peut-être am na loo xamante ne mënul ñàkk mooy un peu les hic un peu aléa ak genre ay affaires yoo xamante ne c'est banal quoi mais li may diggal nit ñi mooy bu ñu découragé parce que nit du wax mukk ci koo xamante ne mi ngi toog ci kuy dem rek la nit ñi di wax. li may diggal nit ñi mooy képp ku nekk situation boo xamante ne yaa ngi ñafe pour dem di dégg ay coow lu bëri bul mës a découragé demal fonce. un jour arrivera tu seras au sommet. bu loolu daal laay diggal nii parce que am na ñoo xamante ne dañ lay def nii rek pour nga toog. man da nga def lu baax sax ñu ne la loolu lu bon nga def. loolu bëri na fi. gis des gens yoo xamante ne dañoo soxor ba pare dañu hypocrite. da nga def lu baax ñu ne la li nga def dara baaxu si mais yàlla gëmul ne la lu baax rek lay fay. voilà nit ñi bu ñu découragé. lu neex mooy fans yi franchement tey la sama anniversaire. gis nga ñëw tombé ñuy def émission bi mais tey li ma recevoir ci message musuma ko recevoir ci àddina li ma recevoir ci appel musuma ko recevoir sama ñaari portable yëpp a fay
suba ba tey te dama démb ci guddi bi dama ko débranché tey si fajar laa ko débranché mais teewul depuis démb minuit lañ ma commencé envoyer message di ma woo sama Facebook moom instant yi sama ordinateur sax dafa planté ni message may remercier fans yi bu baax ñi ngi fépp nag nit daf may woo sax ne maa ngi dëkk bi sax ma damay tiit pour ma ni kii nan la def ba xam ma mais lan mooy secret bi quoi. ben secret bi mooy man nag dama nekk koo xamante ne dama yëg nit sama parce que sama numéro dama koy joxe te Facebook ku ma bind message même su ma la tontuwul tey suba su ma damay jékki-jékki parce que message yi day bëri ba day planté léegi su ma demee ba féex ma door a seeg may door a commencé di xool ku nekk ma cliqué ma tontu la loolu da leen di neex parce que nit bëggul ku ko yëg ñun ñoom rek la ñu am tey jii su ma defoon tey kenn faalewu ma bi sama premier single bi génnee li ci ma génn mën naa ne maa ngi amoon ay 300 amis rek li ci ma génn fi même pas une semaine sama kii fees sama ami fees ma yegg 5000 dama mujjee ibbiwaat beneen Facebook xam nga samay staff tam ñoom ñi ngi am ay yeneen Facebook parce que nit bëggul lu dul ku ko yëg voilà. fans yi ñu ngi commencé bëri est-ce que fans yi mën nañu xam fu ñu bëggee gis Guigui fa lañ ko mën a fekk. waaw man moom damay joxe sama numéro tout le temps te aussi tout le temps damay connecté wu Facebook parce que foofu rek laa am pour échanger wu ak ñoom voilà ku dem Facebook Guigui Sarr di ma gis. non fu ma waxee mooy fooy jouer quoi Guigui est-ce que mu ngi commencé di jouer ci ay milieu affaire yooyu quoi. non pas encore nag joué wu ma mais on fait pas mal de prestations parce que soo gisee ñi am nañu ay contrats yoo xamante ne ak ay resto bar mais comme album bi ci lañ nekk instant bi su ma duggaatee ci beneen contrat rek mën na gàllankoor sama liggéey te honnêtement bëggoon naa génne sama album 2014 bi mais léegi rek incha allah parce que signé nañu ba pare contrat yi ba pare incha allah dinañ ci dem. kon fan si Guigui mun ngeen ko ci Facebook bi ok Guigui saa mu ngi may def signe que ne émission bi mu ngi jeex looy jeexal. voilà li ma koy tëjee mooy nga permettre ma wax ci sama concert bi sama association bi nga xamante ne moom laa créé muy lutte contre la délinquance juvénile et lutte aussi contre la drogue voilà mooy concert boo xamante ne maa ngi koy waajal bientôt rek incha allah ñu ngi koy def au mois d'avril maa ngi koy def au niveau de Grand Yoff comme Grand Yoff mooy sama fief voilà juddoo fa laa màggee fa laa yaroo concert bi waa Grand Yoff laa ko may parce que dañoo yàgg di wax ay genre dëkku banlieue yi dafa bëri ay délinquance yooyu noonu léegi pour conscientiser nit ñi pour wane ne Grand Yoff ay xale yu baax ñoo fa ne xale yu liggéey xale yu am jom xale yu jàng moo tax ma maye concert bi di ci invité sama mbokk artistes yi yëpp mën naa ne bi mooy sama première sortie sax bëgguma ci woon wax mais il faut que ma wax ci voilà may invité artistes yi yëpp ñu ñëw incha allah ku ci nekk di nga jot sa carton d'invitation ah non Sénégal TV yéen tamit yéen si événement bi ngeen bokk yéen a koy couvrir incha allah voilà incha allah yéen moom yéen a koy couvrir léegi joxal ma gars yi dara ci baat bi nii live and direct jot na ku nekk jóg jël lii lay mën a yóbbu jot na muy oto saxaar wala roppalaan jot na bu kenn toog ku ñëkk daw danga ragal jot na fexeel ba bul mujjee dawal bu la kenn daab jot na nga wane lii nekkoon sa biir xol jot na ñi gis fi nga mëne su boobaa di nga neex a xool jot na nga jàng baraaw awa di sama waay indi li jaasa léeg baay taxaw ne sama doom mooy naana life it's so hot baby stand up work hard be strong sànnil sa loxo ci kaw a kaw dawal bu la kenn raaw ok gars yi gis ngeen ko c'était Guigui donc gis ngeen ko ci émission kaay wane sa bopp ni lay demee saa su ne tous les jeudis donc ngeen mën ko am fenn furu fii rek ci Sénégal TV ak kan Awadi nee naa émission mooy numéro 1 ci émission yi nga xam ne mooy am ci Sénégal maa ngi woon ak Guigui waxtaan nañ ak moom gis ngeen ko xam naa ne vous aimez ngeen xaar ñu tous les jeudis ci keneen jeudi dinañ demaat feneen waxtaan ak moom comme ni ñu ko defee ak kii émission bi jeex na tàkk xanaa lu ñuy def mooy jox la xam ngeen ko mooy seen bonus. saa yi tey Guigui non booy bi ndekete mënu way rek déggu ngeen ko maye bi acca benn paa la woon. non bii nag du paa nag. léeb bi nag soo gisee mu ngoy léeb noonu xam nga man Guigui lépp lu muy def pour jàngalaate la pour wane nit ñi daal honnête rek moo am solo. waa kii nag benn nit la woon. benn xale bu góor la woon dafa nekkoon àddina di béggee rek di buloo rek. xam nga di def ay yu bon rek. moom daal yu bon rek la doon def yu bon rek ba ku ko woo bañ koy wooyee bon.
soo ko woowee turam sax du la faal soo ko woowee bon mu ne yee dama bon man comprendre nga léegi nag mu dee nag ndeysaan yàlla dafa honnête nag mu dee gis ñu teg safara fii teg àjjana fii mu dee nag bi mu jógee nag di daw di dem safara di daw malaaka ne ko taxawal mu ne man dama bon di daw di dem safara yàlla ne ko taxawal mu daa taxaw mu ne ko fooy dem mu ne ko man dama bon man safara laay dem naq gi sama bopp balaa ñu fa yóbbu yàlla ne ko wax dëgg yàlla nag sa xol bu rafet weesuwul lii ak sa jub weesuwul lii jub bi nga jub tey rek tax na baal naa la demal àjjana day jàng nga gis ngeen ko ok léegi man dama koy poser benn question pomme de terre ak nen ban moo ciy furi benn du ci fruit léegi pomme de terre ak nen ban moo ciy furi benn du ci fruit non loolu moom dama koy bàyyi ak internet yi seetaan dinañ ko leeral dinañ ko nga ne pomme de terre ak nen ban moo ciy furi nen Guigui nee na nen mooy furi kooku moom Guigui woon ko wax